chers fidèles internautes yéen ñu ñuy bàyyi xel fii ci biir Buzz SN TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax fépp fu waay mën a ne jamono ji di ñu bàyyi xel comme niñ koy defee nag tous les jours di leen toppal actualité yi en temps réel di leen ko baaxee ñu door rek yéen ci li nga xam ne moo gën a fës ci actualité people bi bokk ci rivalité diggante Ndeye Ndiaye Banaya ki nga xamante ni rek moom mooy Awa Banaya ginnaaw coow li nga xamante ni jotoon nañ ko ñun ñëpp li xewoon ca Paris maanaam xeex gu métti bi nga xamante ni rek xeexoon nañ ko fa. Tange Tandian moom dañ ci daal di interpellé mu indi ci li nga xam ne rek moom mooy analyse am moom nag xamal ne sénégalais yi ne nag ñoom ñaari feccikat yi ku ci nekk maanaam sa yoon bokkul ndax Ndeye Ndiaye Banaya moo njëkk a fël moom la sénégalais yi njëkk a xam jaarale ko ci ki nga xam ni rek moom mooy Sidi Diop kanta ki nga xamante ni rek moom mooy Awa Banaya visibilité mi ngi ko am ci ki nga xam ni rek moom mooy Wally Ballago Seck moom nag jàpp na ni li nga xamante ni moom moo nekk di am du lenn rek lu dul ku nekk ci moom dañuy bëgg maanaam suul sa morom daal di exister loolu moom moo ci am nañ ko wax te dee au lieu ñu concentré wu sur l'amélioration personnelle waaye duñ ko def kenn ku nekk ci ñoom rek day bëgg a daal di écarter moroom moom nag jàpp na ne conflit bi nga xamante ni rek day am ci showbiz bi du lenn rek lu dul rek ku ci nekk rek moom mooy bëgg di gën di fës moroomam. bu ñu jógee ci Ndeye Ndiaye Banaya Awa Banaya ak la ca aju dañuy ñëw ci ki nga xam ni rek moom mooy Adji Mass moom Adji Mass nag ginnaaw bi mu defee li nga xam ni rek moom mooy chirurgie bu raté noonu la ko kawteef daal di xamle moom nag moo daal di def vidéo de sensibilisation di sensibiliser ñi nga xam ne rek ñoom ñooy jigéen ñi di pratiquer la dépigmentation maanaam xeesal bi moom nag nee na bi mu defee chirurgie ci lay soog a xam ni rek xeesal baaxul ndaxte rek ba mu defee chirurgie dafa waroon toog 10 jours yoo xamante ni di bouger moom nag xamu ko va-et-vient yi mu doon def nag tax na ba mbir yi rek daal di koy jural ay jafe-jafe mais ci biir defaraat li nga xam ni rek moom mooy chirurgie bi problème la ci am ndax xeesal bi nga xamante ni rek daf ko doon utiliser moom mile di Adji Mass lim ci teg daal moom mooy ñii di xeesal nañu fexe rek ba seen partie intime yi ñu bañ di ko diw ndax yu mel nii buñ ko waree def maanaam jafe-jafe lay doon ci ñoom. ndax rek xeesal bi nekk na loo xamante ni rek moom gàllankoor na ko lool ci li nga xamante ni rek moom mooy chirurgie bi mu doon def nee na rek xale jigéen ñi donte mënuñu bàyyi li nga xam ni rek moom mooy xeesal bi waaye nañu moytandi di diw xeesal bi ci seen ay partie intime ndaxte rek loraange képp lañ ciy jëlee. ñu jógee ci Adji Mass dañuy ñëw ci tiis bi nga xamante ni rek moom moo dal ci la diva Coumba Gawlo Seck ñu ñuy xamal ni rek moom Coumba Gawlo Seck dafa daal di ñàkk frère am cadet maanaam ki nga xamante ni rek moom mooy seen caat ci feebar bi nga xam ni rek moom moo ko tëddaloon ñu koy ñaanal rek yàlla sunu borom daal di koy xaaree àjjana yi gën a kawe yi waaye nag ñu ngi xamal ni rek moom ak Coumba Gawlo Seck li nga xam ni rek moom mooy boobule perte daf ko daal di affecté ba mboo moytuwul rek day daal di puusandi célébration de ses 40 ans de carrière yi nga xamante ni rek dëgmaloon na ko rawatina activités yi nga xamante ni rek mu ngi ko doon préparé diggante Gambie Maroc ak fi nga xam ni rek moom mooy Côte d'Ivoire bu nu sukkandikoo ba tey ci yooyu les informations yi nag li nga xam ni moom mooy des funérailles xamaguñ ko mais lu yàggul dara dinañ ko daal di communiquer mais jamono ji daal moom Coumba Gawlo Seck mu ngi ci tiis bu méttee métti. bu ñu jógee ci loolu dañuy ñëw ci ki nga xam ni rek moom mooy Khalifa rappeur mu ngi ci ay guddi yu bërsëtagul ginnaaw plainte bi nga xamante ni rek ki nga xam ni moom mooy Demba Ka bi jiite entreprise bi di EDK daf ko daal di porter plainte pour diffamation ginnaaw rek biñ ko convoqué foofu nga xamante ni rek moom mooy cybercriminalité démb nag dañ ko daal di présenter tribunal de grande instance hors classe bu Dakar ba tey bu nu sukkandikoo ci li nga xam ni rek moom mooy yooyu les information moom Khalifa rappeur finalement dañ ko daal di déféré pour diffamation jamono ji may wax ak yéen moom Khalifa rappeur mu ngi ci li nga xam ni rek moom mooy loxoy yoon. bu ñu jógee ci Khalifa rappeur dañuy ñëw ci ki nga xam ni rek moom mooy Madiambal
Madiambal Diagne ginnaaw rek plainte bi mu wuy ji woon démb ca sûreté urbaine bu président de Pastef bii di Ousmane Sonko daal di koy plaintoon dañ ko daal di bàyyi mu ñibbi këram waaye ñu ngi xamal ni rek dañ ko reconvoqué waat lundi la war a dem wuyu encore lu ko waral nag du lenn lu dul plainte yi di taw ci kawam ki nga xam ni rek moom mooy Abdoulaye Sylla Ecotra ak ki nga xamante ni rek moom mooy Diop Taïf ñoom ñoo ko daal di plainte bu nu sukkandikoo rek ci avocat bi di maître Amadou Sall lundi moom Madiambal Diagne dafa war a wuy jiwaat ñaari plainte muy homme d'affaires bi di Abdoulaye Sylla ak Diop Taïf. Ministre du commerce ak industrie di Serigne Gueye Diop moom moo daal di annoncé l'interdiction li nga xamante ni rek moom mooy fëgg jaay maanaam friperie bi nga xam ne rek muy secteur boo xamante ni ay milliers de jeunes dañ ci daal di gis seen bopp di ci daanee seen doole ay mesures la yoo xamante ni dañ ko viser pour rek maanaam ñu def consommer local protéger l'industrie textile nationale noonu lañ ko daal di xamle ndax bu ñu sukkandikoo ci fëgg jaay yi di dugg Sénégal rawatina États-Unis 756 000 tonnes moo fi ñëw par an France 69 000 tonnes moom moo fi ñëw par an. Ministre bi nag dafa souhaiter mettre fin à l'exportation de matières premières textiles maanaam fëgg jaay aux directives du président Bassirou Diomaye Faye ñoom daal ñoom ñoo interdit li nga xam ne rek moom mooy fëgg jaay duggati fii ci Sénégal lu nu bëgg rek moom mooy jeunesse bi nañu fexe rek maanaam di gën a ñoŋal suñu textile national maanaam industrie textile nationale fii ci réew mi li nga xam ne rek moom mooy fëgg jaay bañ fee duggati. bu tëjee ak li nga xamante ni moom moo am ca assemblée nationale benn daal di député Pastef moom fa yëkkati ay kàddu ñëw ci li nga xam ne rek moom moo fi amoon ci ay manifestation ak nervi yi nga xamante ni rek dañ ko fi doon wax fii ci Sénégal moom député Pastef bi nag dafa daal di accuser ouvertement ki nga xamante ni rek moom mooy Zarko lutteur bi nee na moom moo jiite woon yooyu les nervi fële ca Grand Yoff moom témoin oculaire la woon ci mbir moomu cooli nag mi ngi mel ni tulleek Mali Zarko nag gis nañu commentaire yi négatif yi nga xamante ni mi ngi dal ci kawam am sax ñu naan bu fekkee lii ko ministre bi wax du dëgg na porter plainte seetal li nga xam ne rek moom mooy deram waaye ministre bi nag dafa réaffirmer li nga xam ne rek moom mooy ay propos fële ca assemblée nationale nee na nag Zarko moom moo jiite woon nervi yi nga xamante ni rek ñoom ñoo doon doxantoo ay gànnaay fële ca Grand Yoff ba mu amoon fa rek nit boo xamante ni rek faat nañ ko. Amis chers fidèles internautes li lañ leen indiloon ci tënk ci actualité yi gën a fës di leen jox dig daje demee incha allah.